soññaan ñi may déglu fas leen nu dem sa tol yooya xel kom di dépp ak ngërëm sëriñ Bamba deewul du dem moo ngi nii sëriñ Saaliw man ku ne mooy lu ne bi hamdin wa shukurin di yeete kayar salaam wa rahmatullah BTV maa ngi leen di nuyu ti di leen ndokkeel bis bi ñu génn muy di safar bisu Serigne Touba bi mu woote man la sëñ Ibrahima Dia ñu were kaanu Serigne Saliou moom xam naa ñëpp xam nañ ko ma si bindi taalif ngir di wane Serigne Touba Serigne Saliou jëfam di taaliba Cheikh Béthio di cantaakoon donc màggal gi weesu nañ ko si jàmm niñ ko waxee niñ ko waajale nag mooy naka sëñ Béthio daan waajale rek li sëñ Touba woote mooy ku bokk ak moom bëggam bi santale ko yàlla si ganaar ba si gileem ànd nañ kook taawam bi sëñ Saliou ndigal cuun di ko yaanal mu yàgg fi te wér te ay tawfeex feeñ si muy tànki kanamu Serigne Touba yi nag yi mu sëñ bi daan jënd te sëñ Saliou joxoon ko ndigal mbooloo yi dëkki Touba si dëkkaan yi ñuy wax sañcaan maanaam toxu fi am ñi nga xamee ne xëy na seen loxo jotul seen gannaaw ndax màggal bernde la nu bernde yi gën a yaatoo maanaam gën a am solo ñooñu nag sëñ Saliou xamaloon que ni dañu fee ñëw yaakaar sëñ Touba tax ñu bàyyi seen lépp ñëw dëkk ak moom mu leen di sóoraale donc nag yooyu sëñ Saliou ndigal def na kem kattanam ànd ak mbooloom ak ay rakkam wax dëgg yàlla ñëpp sant si gis ni loxol sëñ Béthio ngi si ndax liggéey ma waaw kooku mooy jaamu sëriñ Saliou ba wane yoon xàll yoon cant yàgg na si alxuraan waaye sëñ Saliou si moom la jël feeñal ko dayab cant it ak fa mu toll ndax ba sëriñ Touba mi nga xamante ni léppam rasulullahi sallallahu alayhi wasallam léppam si sunna lay tegu léppam si lu yàlla gërëm bis boobee mu woote ak cant sëñ Saliou nee na Cheikh Béthio màggalu sëriñ Touba gi ak cant la mu ne ku bokk ak moom mbégam mi na nga ko santal yàlla si dale si ganaar ba si gileem mu mel ni sant nañu fekkee nañ ko fekkewaat gan yi ñëw nañu ba dem tey jii kaar bi mujj si la départ donc ñuy sant nag wax dëgg yàlla si fekk diñ ko fekkewaat am nañu ko fekke woon fekkewuñu ko am ñu bëggoon ñëw tawat wala leneen dox seen digganteeg ñëw donc yàlla nañu yàlla may kattanuk fekkewaat ka ak wér ak tal ba ñu feewaat ka déwén teewaat ka ay ati at sa kanam di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. waaw moom de lu mu am ak lu mu amut da daan jël alalam def si jaay ay këram bu ko amee def si daraam dagaw ko fekki loolu moom ñëpp seere nañu ko woo si taalibe yi lii ñuy réaliser wax naa ko nit ay nit rek la daan nañu naan day luye ñu naan day àbb daan na wax ba naan di ironiser kon de man maa dëgër fit àbb di maye àbb di ray donc loolu waxin la woon rek waaye ñu bari ñi koy wax xamuñu woon Serigne Touba ak mayam Serigne Touba lu ko ti amut boo ko jébbalee sa bopp jaayante ngir moom loolu c'est aaya boobu sëñ Abdoulaye di fàttali anna laa ashtara min anfusihim wa amwaalihim mën nañu gis ni mooy xol yoonu murit moo ko définir joxe sa bopp joxe sa alal ak sa doom sëñ Béthio nag si la ne ku ànd ak moom si loolu la lay soob mooy jaayante jël lépp jox ko Serigne Touba surtout si màggalam gi maanaam moo si daan jiitu di wër Amérique di dem Europe di dem Maghreb Afrique Sénégal fenn desul ngir di soññ nit ñi soññ taalibe yi si di jëfal Serigne Touba kookee ni wax di xawaa ijël lazina daamoo fi xidmati wahum lahum maaraamoo liggéeyal Serigne Touba boo koy def nee na lépp loo am dafa ñaan yàlla ni ñii sax si di ma liggéeyal fajal seen aaji te lu ñu bëgg may leen ko sëñ Béthio mayam yi ku mu jaaxal ku ne da nga amul xam-xam ci Serigne Touba moo tax sëñ Touba nangul ko ba tey jii taawam bi foo tromb mbooloo mi nag yu bare yeeg li jaaxal ñëpp loolu mooy Serigne Touba loolee mu wax daa firee ko si ñoom boo ko joxee sa bopp defal ko loo man mu defal loo manul boo ko defalee loo manul mu fay la lu la jomb donc loolu la daan ne si dañu yar ñu ngi ñaan Serigne Saliou fayal ñu ko ti ñu sax si ba fekki ko non ñaax gi mooy taalibe rek maanaam taalibe moom kenn du ko matal taalibe du mat yoonu murit taalibe te taalibe amul fooy teg
ba taxaw ni sama taalibe mat na toog naa déedéet ndax doomu Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe mënu mën leen lii la waaye taalibe si ak si mooy ak murit taalibe baatu arab bi mooy kuy sàkku taalibe daanaka définition bi mooy li tax nga doonuk murit mooy sëriñ bi nga jébbalu ak taalibe moo lay may dara si moom bu ma nee sëriñ bi nag mooy Sëriñ Tuubaa